tey jii dañ fi ñëwoon tey yemook altine ñu doon wut benn ndaje boo xam ne dañ si woo maire mbootaay si Xayra mu toll si fukki mbootaay ak ñett maanaam 13 mbootaay yoo xam ne nii dañoo woon tey jii tey si siège association bi ñuy taxawal benn fédération wala benn relation entre association bi ak 13 mbootaay si Xayra objectif bi ñu am nag si fédération bi mooy lépp rek mooy liggéey si wàllu si koñ bi si côté sanitaire si côté santé sociale ak environnement si côté environnement nag bëgg nañoo créer lu mel ni yombalal nit ñi mbalit mi nga xam ni muy lu leen sonal à travers UGG waaye tamit ndox mi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat fii si Touba day wut ay comité yoo xam ne nii di nga taxawal pour dem joytu ko si kilifa yi ku si mel ni si Muntaxa pour au moins jéem a saafara li nga xam ne nii mooy ndoxam ñàkk ndoxam fii si Xayra si wàllu social tamit bëgg nañoo wut ay bourses familiales yoo xam ne nii bientôt ñu ngi commencé inscription yi di xool ñi nga xam ne nii yeewoo nañ ko fii si Xayra ñu jéem koo taxawal jéem leen sa jàppale waaye tamit si côté li nga xam ne nii mooy wàllu assainissement di leen jéem a taxawal daal en tout cas si bépp set boo xam ne nii war nañ ko am si Xayra fii nii jéem koo taxawal ba nit ñi kenn du jawati wàllu mbalit waaye si gën solo rek mooy si wàllu li ñu bëgg a taxawal muy wàllu partenariat ak wàllu formation ñu bëgg a taxawal benn GIE boo xam ne nii dinañ permettre mbootaay yi ñuy am ay formation yoo xam ne nii dinañ ko am seen biir pour mën defar ay eau de javel ay madaar ay jus yoo xam ne nii ñoom dañ koy jënd si ñeneen ñoo xam ne seen i morom lañ te ñoo ko defal seen bopp kon pourquoi pas ñooñu mën koo am ñu leen ko defaral ñu leen ko jàngal bañ mën ko defal seen bopp di gis seen bopp waaye tamit wàllu financement tamit ndax ku ni organisation wax financement ñoom pourquoi pas duñu wut ay partenaires yoo xam ne nii dina ñëw dina financer si wàllu matériel wala si wàllu xaalis pour ñu mën a gis seen bopp loolu yaakaar naa ne nekk loo xam ne nii tey nekkoon na suñu objectif tey si waxtaan tey bi waaye tamit mbootaay yi bëgg nañu tamit créer benn relation ñoom ak association yi maanaam ñun li ñu am ku si ñëw suñu kees ñu ñëw di jàppale maire mbootaay yi di leen financer seen biir ñu liggéey di delloo en tout cas bëgg nañ si 2023 2024 bii nii si sama présidence bi ma nekk bépp mbootaay boo xam ne mu si Xayra ñu ànd ak mu liggéey ngir jàppale mbootaay yi liggéey ngir jàppale association bi waaye liggéey pour jàppale quartier bi ndax mbootaay yi ak association yëpp benn objectif la mooy développement quartier bi si la ñu xëy si la ñu gontu kon loolu moo nekkoon waxtaan tey bi yaakaar naa ni la journée est tellement réussie parce que mbootaay yi CREC yi ñu woo ñëpp ñëw nañ koñ bi ñëpp jëndoon nañ waxtaan bi yaatu na lool remettre nañ ay cahier carnet yi mu ngi nii yoo xam ne nii dañ ko fas yéene jëbal maire mbootaay yi ñoom ñu leen si jàppale sax su ñu amee natt rek ñu koy jàppale association bi teg seen i dërëm seen i ñaar fukk bu defee chaque 3 mois bu ñu ko relevé mën nañu dara loo xam ne nii day duggaat liggéeyu koñ bi kon carnet yi moo nekk nii yaakaar naa mbootaay yi fi nekk yëpp remettre nañ seen i cahier mu nekkoon lu am solo loo xam ne nii liggéey bi dañ ko wéyal nag gën ko topp gën ko poursuivre pour mën a